kenn képp ko moom mooy ki ko bind. moo tax boo koy joxe boo koy jox koo xamante ne bii taalu bi leen yow bu ko nee addiye Serigne Touba parce que addiye li nga moom ngay joxe addiye lii moom moo waaw addiye borom moo ni fal haddiyatu tajzibul muridina ila sahat waxal lu leen maqaama wa katratul maal yow da ngaa waroon a wut sa yëfi bopp booy bëggee joxe addiye joxe waaye pas yëfi jàmm kon itam nangu ko ci jàng sëñ bi war baax na xam nga ñi mel ni ñoom dañ dul normal loolu moo ne yàq ay hors norme la ñuy doon ndax li ñuy dund tax waaw li ñuy dund tax xam nga xasaay booy takkoog moom waxee malaaka ndax lii naan law fil mahfuuzi abada mënoo di takkoog moom ba noppi nekk ni toor ngay mën a leen comprendre na waaw waaye duñ mën a doon nit ndax yëfi malaaka li ñuy waxi malaaka li ñuy collaboré ku tedd ki li muy bind du waxi nit ida katabtu tazam arshullahi wa sabbahat malaikul ilahi loolu moo tax waaw ñu mel ni ñoom ñun ñetti catégorie lañu murid dafa am murid sadiq man nag kooku nag la ku tedd ki woon yoon uri li wacci maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila murid rek doyul murid sadiq rek doyul waaye muridan sadiqan wa nabila un aspirant véridique et intelligent. kooku la Serigne Touba woon yoon wi. def la lu gaa ngeen tax